leneen li nga xamante ne aussi bokk na di ñuul ci soow mi te seppi ko dina jafe lool muy moom avocat bi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a sonal Ibrahima Traoré parce que dafay yëkkati ay critiques yu diis gann di ko teg ci kawam. ban problème moo am ci diggante Ousmane Sonko ak le président de la transition Ibrahima Traoré wala sax question bi ma war a poser mooy lan moo waral Ousmane Sonko bind Ibrahima Traoré pour mu libérer avocat bi nga xamante ne moo di Guy Hervé Cam. pour ñu comprendre dëgg-dëgg li am nag faaw ñu arrière ba ci bésub le dimanche le 2 octobre 2022 le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Doumbouya accepté na pour démission ci ay fonctions en tant que président de la transition ci réew mi di Burkina Faso. ñi ngi ko renversé woon bésub le 30 septembre 2022 ñi ko renversé woon mooy mouvement bi di wuyoo ci turu mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration. ci bopp mouvement boobu nag mu am ci benn jeune boo xamante ne tey ci jamono ji mooy le plus jeune président du monde. Il se nomme Ibrahima Traoré. Ibrahima Traoré mi ngi commencé formation militaire am bu ñu arriéré ci atum 2010 2 ans seulement la def formation ci atum 2012 mu nekk sous lieutenant yeneen 2 ans la ci teg c'est-à-dire ci atum 2014 ci la nekk lieutenant bi ñu ñëwee ba ci atum 2020 ci la nekk capitaine. ci diggante boobu nag am na ci ay mission ak opération yu bari yoo xamante ne moom Ibrahima Traoré def na ko am ci yeneen yoo xamante ne daf cee participer pour xeex li nga xamante ne moo di wàllum jihadisme. ci jamono jooju nag ba tey sax mën naa wax ne tane na mais bu ñu arriéré ba ci atum 2022 jëm kaw situation bi nga xamante ne moom la ñuy sentir ci Burkina Faso dañoo gis ne ñi nga xamante ne ñoo di jihadisme yi seen doole dafa gën a bari ñuy continuer encore une fois di gën a lëjal askan ba di jël aussi ay terres yu bari di ko occuper. ci jamono jooju benn waay bu doon wuyu ci turu Roch Marc Christian moo nekkoon président ci Burkina Faso. ci bésub le 24 janvier ci lañ renversé pouvoir am. ci jamono jooju moom Ibrahima mi ngi nekkoon chef de classe bi ñu ko renversé nag ci lañ fa teg keneen muy wuyoo ci turu colonel Paul-Henri Sandaogo Doumbouya. mais nag bi nga xamante ne teg nañ ko askan bi continuer di ko surveiller mais dañoo seetlu ne situation bi nga xamante ne moom lañ doon sentir ci réew ma soppeekuwul benn yoon. jihadistes yi continuer encore une fois di gën a am doole pauvreté bi di gën a yokku. askan bi di gën a lompoñ ñuy dund ci ay situation yoo xamante yu metti la. li wolof di wax nag mag moom bu demee bay naan ndox mu tàng suukar sa mooy li tax comme que nag moom dañoo renverser pouvoir teg ko fa ngir mu changer situation yi ñu gis situation yi di gën a doy waar. loolu moo waral bésub dimanche le 2 octobre ci atum 2022 ñu daal di ko fay jëlee. lii nag dafa nekk benn rappel pour ñu fàttaliku dëgg-dëgg kan mooy Ibrahima Traoré donte na aussi dama ko résumer tënk ko ci façon boo xamante ne di ngeen mën a comprendre exactement lan xewoon. question bi ma war a répondre nag ma posé ko ci commencement bi dëgg-dëgg mooy lan moo xew entre Ousmane Sonko ak Ibrahima Traoré. ñaari leader yi nag li leen boole ci coow mooy avocat bii nii di Guy Hervé Cam. situation bi nii la demee ci guddik 24 jàpp 25 janvier ci capitalu Burkina Faso muy Ouagadougou le célèbre avocat Guy Hervé Cam mu nekk leaderu organisation de la société civile dañu ko ni ciix maanaam dañ koo jàpp daal di koy yóbbu. bi loolu amee mouvement bi nga xamante ne avocat bi moo ci bokk muy wuyoo ci turu servir et non se servir dafa publier benn communication lii la fa wax. njàqare gu diis lañ am bi ñu yégee ne jàpp nañ seen coordonnateur national bii nii di Guy Hervé Cam plus précisément ci aéroport international de Ouagadougou. li ko fa yóbbu woon nag mooy da doon dem ci deuxième ville bien sûr deuxième ville Burkina Faso muy Booba Dioulasso. ñi nga xamante ne ñoo ko enlevé nag ay nit ñu civilu lañ mais dañoo nëbb seen xar kanam c'est-à-dire dañoo camouflé wu. bi ñu ko jàppee nag dañ ko ne yem ci ab oto fi ñu ko yóbbu nag xamuñu fan la exactement. moom avocat bi nag mi ngi gën a siiwee ci dossier Blaise Compaoré moo ko amaloon. ginnaaw loolu aussi moom avocat bi bokk na ci leader yi nga xamante ne ñoo gën a ràññeeku ci biir société civile ci réewum Burkina Faso. bokk na aussi ci ñu fondé mouvement bii nii di Balaay Citoyen yi wax nañ sax ne bokk na ci mouvement yi nga xamante ne ñoo daanee Blaise Compaoré
exactement loolu mu ngi amoon ci atum 2014 mouvement bi nga xamante ne moom la bokk nag objectif bi nga xamante ne moom la am muy xeex nguur gu dëppoowut ak yoon leneen li nga xamante ne aussi bokk na di ñuul ci soow mi te seppi ko dina jafe lool muy moom avocat bi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a sonal Ibrahima Traoré parce que dafay yëkkati ay critiques yu diis gann di ko teg ci kawam lii nag nekkul la première fois parce que wax nañ ne weer yi nga xamante ne moo génn ci suñu ginnaaw am na ci ay figure yu bari yoo xamante ne signalé nañ ne dañ leen a enlevé par exemple ancien ministre des affaires étrangères muy Ablaye Ouédraogo ñi ngi ko enlevé ci njeextalu weeru décembre 2023 am na ci keneen aussi muy l'ancien chef de cabinet du gendarmerie muy wuyoo ci turu colonel Evrard Somda ñi ngi ko arrêté woon ci weeru janvier bi nga xamante ne moom lañ génn bala may ñëw dëgg-dëgg nag ci li Ousmane Sonko bind j'aimerais bien def benn précisément boo xamante ne bu sew la muy lan lañ njort wala sax lan lañ for ci weewu béy ne moo waral ñuy seetlu enlèvement yu bari ci réewum Burkina Faso ci fan yi nga xamante ne moom la ñu weesu gouvernement bu Ibrahima Traoré dañoo wax ne dañoo seetlu benn mbooloo moo xamante ne dañuy liggéey ci suuf te lii seen objectif rek mooy ñu daaneel ko mu wax ne dafa nekk benn réseau boo xamante ne am na ay militaires yu ci bokk am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag ñi ngi ci seen biir te seen lox saf na ci sàpp nekkuñu aussi ay militaires waaye ay civil lañu ci ñoom aussi am na ci ñoo xamante ne bokk nañ ci ay groupe islamique jihadiste ma mën cee lim sax benn buy wuyoo ci turu Al-Qaïda ñu wax ne mi ngi def violation bu métti ci réewum Burkina Faso ci atum 2015 ak léegi lu mu bon wax nañ ne faat na lu ëpp 20 000 personnes def aussi lu ëpp 2 millions de personnes yoo xamante ne déplacé wu nañ ci makkaan yi nga xamante ne foofu la ñu nekkoon lii mooy situation bi am ci Burkina Faso ak avocat bi waral Ousmane Sonko bind Ibrahima Traoré dernière partie bi nag dañuy ñëw dëgg-dëgg ci lan la Ousmane Sonko man sax benn question laa bëgg a poser Sénégalais yi muy Ousmane Sonko moom mi ngi ci prison bi waaye bi ma dee fàllu ba tey prisonnier buy def live Facebook prisonnier buy dajale ay député assemblée nationale prisonnier buy bind ay message international maa ngi koy soog a gis xam naa ne ni ma jaaxalee noonu la jaaxalee mais mën na ñëw directement ci dëgg-dëgg lan la Ousmane Sonko bind le président de la transition muy Ibrahima Traoré du ma lire discours bi yëpp nag mais dama koy résumer ci méthode boo xamante ne bu simple la moom Ousmane Sonko dafa wax ni bi nga xamante ne yëg na ne enlevé nañ avocat bi nga xamante ne moo di QRV Cam jural na ko benn njàqare boo xamante ne bu jéggi dayo la yemul ci loolu aussi mi ngi saluer détermination ak taxawaay bi nga xamante ne avocat bi mi ngi koy wane ngir xeex dëgg ci réewam bii nii di Burkina Faso ak ci continent bu Afrique mi ngi fàttali aussi bi nga xamante ne avocat bi janoon ak moom plus précisément fi nga xamante ne moo di Cap Manuel mi ngi ko doon wax njàqare yi nga xamante ne am na ko ngir ragal ne bu delloo ci réewam dinañ ko jàpp ba tey Ousmane Sonko mooy wax mu ne booba ak léegi war na mat ci lu toll ci 2 mois avocat bi ñëwoon na Dakar ngir bokk ci ñi nga xamante ne dañ koy layal ci cour suprême bi mu paree ci avocat bi nag dafa ñëw directement ci le président Ibrahima Traoré li mu ko wax mooy yow sama frère Ibrahima Traoré bu fekkee ne fàttaliku nañ ci déggante bi nga xamante ne déggante nañ ko ci wàllu téléphone loolu mi ngi amoon ci weeru juin ci atum 2023 mi ngi ko doon bàyyiloo xel ci ñi nga xamante ne dañ leen di xañ seenu péexte ak ñi nga xamante ne léeg-léeg dañ leen di xoqatal ci réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso ak mbooloo yi nga xamante ne dañuy song léeg-léeg société civile yi leader politique yi ak ñi nga xamante ne wax nañ ni dañuy critiquer méthode bi nga xamante ne moom ngay gouverner ba tey Ousmane Sonko mooy wax mu ne ko yow président bi maa ngi feddali sama xaritoo bi nga
xamante ne moo dox ci suñu diggante di la fàttali aussi waxtaan yi nga xamante ne moo doon dox ci suñu diggante c'est-à-dire man ak yow muy xeex li nga xamante ne moo di wàllu jihadisme ak insécurité bi ñuy gis ci réew Burkina Faso àndut benn yoon ak situation bu tàng boo xamante ne dañ koy sentir ci biir réew mi. combat bi nga xamante ne moom ngay xeex nag jàppal ne doo ko gañe benn yoon bu fekkee ne dañuy gis benn division c'est-à-dire benn féewërloo ci diggante burkinabé yi di la fàttali aussi que ne état dafa warloo ak askanam ngir garantir leen benn sécurité boo xamante ne bu dëgër la te bu fekkee ne daf koy def nag du am benn yoon xàjji ak seen loolu moo waral yow président bi ma di la wax di la woo aussi pour nga déployer benn force ak ay nit ñoo xamante ne dañuy wër avocat bi ba gis ko du ñu yem seulement ci gis ko mais dañuy fexe aussi pour libérer ko du yem ci moom seulement même ñeneen ñi nga xamante ne aussi fekk nañ leen ci mbedd yi jàpp leen ñeneen ñi ñu fekk leen ci seen kër jàpp leen ñoom aussi maa ngi sàkku nga def lu mel ni ci seeni mbir. deuxième chose bi may sàkku ci yow aussi mooy nga fexe ba jàpp ñi nga xamante ne ñooy nekk ci Burkina Faso di jàpp ku ci mel ni avocat bi boo leen jàppee aussi doo yem ci loolu mais da ngay yëkkati ay sanctions yu diis teg ko ci seeni ndodd. beneen bi nga xamante ne moo ci mujj aussi mooy ñu dakkal c'est-à-dire nga dakkal li nga xamante ne moom la ñuy gis exactement ci réewum Burkina Faso muy xeetu jëfin yu mel nii parce que bokk na ci li nga xamante ne dafay gën a ñaawal li ngay woote muy transition c'est-à-dire andi dëgg andi jàmm ci réew mii di Burkina Faso ginnaaw bam ca paree nag li nga xamante ne moom la def moo di mu nuyu ko exactement lii mooy situation bi dox ci digg